chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé ko enquête yéenekaay mi nga xamante ne nii dellusiwaat na ci remaniement bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci gouvernement bu Sénégal gii yéenekaay bi dellusiwaat ci retrouvailles bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar tam ci diggante Maître Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi nga xamante ni fi mu toll nii jege woon nañu lool nag bu mu bett kenn bu PDS duggee ci biir gouvernement bi yéenekaay bi ne ni ki tey jii danañu tas gouvernement bi ñu taxawal poste premier ministre bii daal di defaraat beneen gouvernement bu bees waaye li jaaxal ñëpp moo di doxalinu PDS jamono ji est-ce que dañoo bëgg a defal carte sur table Karim Wade mii lii jaral leen ñu dugg ci biir gouvernement bi en tout cas yéen kaay bu ñu xamal ne gis nga diggante Maître Abdoulaye Wade ak doomam ji di Macky Sall même bu fekkee ne jege woon nañu tamit teewul am na ci loo xamante ni duñ ci mës a ànd source a ubbi xët bu yaatu moom jagleel ko système éducatif bi nga xamante ni jamono ji dafa paralysé yéen kaay bi di ñu xamal ne léegi nag leer na gannaaw assemblée générale bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon xaar kuréelu enseignant yi di CUSEMS ak SAEMS yéen kaay bi di ñu xamal ne 45 départements yi nekk ci Sénégal gi yépp juróomi département dong ñoo bëgg a maintenir seen grève yi waaye nag fi mu toll nii ci taxawaayu gouvernement bu Sénégal gii la des ñu forcé enseignants yi ñu duggaat ci classe yi ndax lépp lu gouvernement bi mënoon def na ko ba noppi yéene kaay bi ne kaay ma wax la kay 40 départements yi nga xamante ne nii bëgg nañu dugg ci classe yi bokk na ci département bu Guédiawaye Rufisque Diourbel Mbacké Bambey Fatick Gossas Foundiougne Louga Linguère Kébémer Kaolack Nioro Guinguinéo Podor Dagana Kaffrine Malem Odar Koungheul Mbirkilane Ziguinchor Oussouye Tambacounda Bakel Thiès Mbour ak Tivaouane mën na la ñeen fukki département yi yépp enseignants yi bokk ci CUSEMS ak SAEMS bëgg nañu duggaat ci classe yi ba mu des juróomi département yi di Bignona Bounkiling Kédougou Goudiri ak Salémata juróomi département yi doog ñoo des instant bi ci xeex bi léegi na fi mu toll nii leen doo ko fi des moo di gouvernement bii jël ay responsabilités am ngir juróomi département yi suspendre seen mot d'ordre yi La Tribune yéeni kaay ne Barthélémy Dias de tey jii lay jàkkaarloog juge bi lépp ñeel dossier Ndiaga Diouf bi yéeni kaay bi ñu xamal ne àllarba ak tey jii sénégalais yépp seeni gët ñoo ngi ko teg ci maire bu Dakar bi nga xamante ni dana jàkkaarloog juge bi niki tey yéeni kaay bi di séntuñu vide dossier bii ndax jaabante gi tamit mu ngi bëgg a ëppi loxo en tout cas bu ñu maytuwul galgal gu métti nar na am ci Barthélémy Dias mi nga xamante ne nii ci opposition bi la bokk ba noppi daal di gagné mairie bu Dakar bii yéeni kaay bi di laajte mbaa lii du piège ngir ñu foqati ndam li nga xamante ni Yewwi Askan mi am na ko ci mairie bu Dakar lii nag moo jaral laajte critique yéenekaay moom dafa dellusiwaat ci coow lu rëy li nga xamante ni topp na Imam Sall yéenekaay bi di ñu xamal ne gis nga kaddu Imam Sall yi ca Walfadjri ba léegi mu ngi naqari église bii ba démb rek ma ne la conférence de presse bu rëy la ñu def laa wax naqarlu lool kaddu Imam Sall yi nga xamante ni wax na ko ca Walfadjri yéenekaay bi di ñu xamal ne du église bi dong ñoo naqarlu kay kaddu yi rek ndax bëri na ci ay ulema yu joxoñ Imam Sall mii xamalaat ko place am da koy artu nag beneen yoon bu yëkkati kaddu mu xam bu baax li muy wax en tout cas bu ñu sukkandikoo ci abbé Alphonse Biram Ndour nekk njiiti jàngu bii mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga Sénégal gii ñun catholique yi amuñu objectif di ko taal waaye nag duñu accepté benn yoon ñu jël wax ju ñaaw di ko teg suñu kaw kon nag képp ku ciy waxata lu ñaaw na nga xool bu baax fa nga koy jëmalee réew mi quotidien ubbi xët bu yaatu jagleel ko élection bureau municipal bu Guédiawaye bi nga xamante ni ki tey ji lañ ko jàpp yéenekaay bi dañu xamal ne bésu tey bii de mooy bésu dëgg ci diggante Ahmed Aïdara ak rakki Macky Sall bii di Aliou Sall waaye yéenekaay bi mu ngi xamal ne Yewwi Askan bi de fi mu toll nii toogatul moo ngay def alerte ci gouvernement bu Sénégal gii la ñoo koy dugal seen loxo ca bureau municipal ba yéenekaay bi dañu xamal ne gis nga élection bii nar na bari coow de ndax waa Yewwi Askan bi wóolawuñu kenn même ñu nekk ci biir opposition bi mën na la ñoom waa Yewwi Askan bi laa la wax dem nañu bay xamal conseillers yii ne leen trahison laa la wax nii fi mu toll nii weesoogul même ñu xam Maître Abdoulaye Wade sax xam nañu ne moom du mës a trahir doomi aadama waaye nag fi mu toll nii yëf yi dafa ëppi loxo am na ay conseillers yoo xamante nii pare nañu pour trahir Maître Abdoulaye Wade trahir opposition bi kon nag bu leen dara bett am leen seen flag seen fayda rek ci élection bi ñu jëm lay fa yéene kaay ubbi ci xët bu yaat na bisu tey bii kay mooy bisu dëgg ca biir Guédiawaye ndax élection bureau municipal bii ni ki tey ji lañ koy def yéene kaay bi dañoo xamante ne Malick Gakou de fi mu toll nii moo jiite xeex ba maanaam la moom la ñu jox mandat bi laa wax ngir mu waxtaan ak conseiller yii ndax ni ki démb même bu fekkee ne rencontre bañ doon def maire Guédiawaye bii di Ahmed Aïdara fekkeewu ko waaye teewul conseil yii jël nañu seen i décision fexe ba ñu commencé waat élection bureau municipal bi tasaare lépp loo xamante ni defoon nañ ko commencé waat ko à zéro yéene kaay bi dañu xamal ne am na ci yenn ci ay conseillers yoo xamante ne nii pare nañu pour jàkkaarloog benn bokk yaakaar te fas yéene wuñu benn yoon trahir waa Yewwi Askan bi en tout cas Birame Sène mu ngi xam ne ci biir yéene kaay bi de bu fekkoon ne bureau municipal bii commencé woon nañ ko taxawal nañ ñëpp jàpp ne dañuy continuer élection bii mais kenn du ko commencé waat en tout cas waa Yewwi Askan bi moom pare wuñu benn yoon pour bàyyi seen loxo ndax li ñu bëgg moo di ñu commencé waat élection yii opération par opération ngir vote bi mën a jaar yoon Les Échos yéene kaay ubbi xët bu yaatu moom jagleel ko coow ak Imam Sall mi nga xamante ni ki démb procureur wóolu woon na ko ba recadré ko yéene kaay bi desuwaat ci jàkkaarloo gi nga xamante ni Imam Sall doon na ko def ak procureur moom Imam Sall réccul lool kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko ca Walfadjri ba noppi di jéggalu askanu Sénégal gii rawatina catholique yi waaye nag procureur recadré na ko ba noppi xamal ko ne ko bu yeboo nga bàyyi xel booy waxati ndax réew mi bëgguñ mu yëngatu fi mu toll nii nag sa kàddu yi dong moo bëgg a yëngal réew mi yéene kaay bi di ñu xamal ne gannaaw kàddu procureur yii moom Imam Sall mujjee nañ ko bàyyi mu ñibbi këram waaye nag artu nañ ko xamal ko carrément ne ko nag bu mu ñaarati ca wet ga yéene kaay bi desuwaat ci entretien exclusif bi nga xamante ni journal français bii di Le Monde defaloon na ko Adji Sarr yéene kaay bi desuwaat ci waxtaan wu yaatu yi nga xamante ni séq na ko ak Adji Sarr moom ndaw si dellusiwaat ci digganteem ak Ousmane Sonko ak kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko doon na ko wax ci biir Sweet Beauty Adji Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne jamono bi nga xamante ni ñoo
ngi may def jëf ju ñaaw ji toog naa semaine yàlla boo xamante ni mënuma toog moom Adji Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne lu dul benn yoon bëggoon naa ko xaru ndax coow lii ni mu bëree woon waaye nag fi mu toll nii lépp leer na man gëmatuma justice yu Sénégal gii ne dinañu indi lu leer ci coow lii ndax Ousmane Sonko ci boppam dafa mel ne réew mi dañ koo ragal Adji Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne fi mu toll nii moom Ousmane Sonko ñëpp moom lañu jox ndam moo xam sénégalais yi moo xam justice bi ba ci gouvernement bu Sénégal gi nga xamante ni dañ ma doon tuumaal na ñoom laa àndal amul kenn ku ci ñeme Ousmane Sonko mi Walf Quotidien ne fàtte kay def fee xajul ndax ci semaine bii ñoo ngi ciy fàttali ko fitna gu métti gi amoon ci Sénégal diggante le 3 jàpp le 8 mars 2021 nekkoon semaine bu métti boo xamante ni am nañu ci am ay gaañu-gaañu yu métti am ñu ci ñàkk seen bakkan te lépp dara waralu ko lu dul coow Adji Sarr bii ak Ousmane Sonko Vox Populi del soit ci entretien bi nga xamante ni Adji Sarr def na ko ci journal Le Monde moom Adji Sarr ñaawlu lool taxawaay bi nga xamante ni sénégalais yi def nañ ko ci kanamam ne moo xam gouvernement justice du Sénégal ba ci féministes yi nekk ci réew mi ñoom ñëpp ko seetaan Adji Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne yàlla dong la yaakaar jamono ji waaye nag fi mu toll ni perte na bépp combat boo xamante ni séqoon na ko Ousmane Sonko mi te li ni mel nag Ousmane Sonko avertiroon na ko xamal ko carrément ne ko xeex bi boo ci duggee tamit doo ci génnee noonu Adji Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne bu ma yëgoon ne lii nii lay demee wallaay dinaa muñ violence bi nga xamante ni Ousmane Sonko moom ma ko doon teg ndax moo ma gënal fuufu dina yoon coow li nga xamante ni moo ngi sama kaw l'exclusif yéenekaay ubbi ci xët bu yaat ne semaine bii kay mooy semaine u martyr yi lii moo tax Adji Sarr profité ci occasion bii jàkkaarloog journal Le Monde yekk fa lu mel ne xamee Ousmane Sonko mii nga xamante ni am na dëggam ci kaw tey jii Adji Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne moom Ousmane Sonko yàgg na maa wax ne coow lii wallaay su ma ko séqee moom tamit lu ma mënti wax tamit kenn du ma gëm Adji Sarr dellusiwaat ci coow viol bii ne ma Ousmane Sonko violé na ma ñaari yoon te gis nga ba coow lii jugee ba ma dem ci sama village mën na la 60 000 francs ya ma doon fayeeku sax laa la wax mënatuma koo jot ma am jafe-jafe dundul lool Adji Sarr yemul ci loolu ndaxte mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne moom Ousmane Sonko tëddee na ma ñaari yoon gannaaw ba mu defee massage classique am bii ci biir Sweet Beauty Adji Sarr dellusiwaat ci scénario viol yi te ñuy xamal ni saa yi deuxième masseuse bii génnee woon ca salle ba moom Ousmane Sonko dafay profité ci sama kaw yemul ci loolu Adji Sarr mi ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne Ousmane Sonko bokkoon na ci kàddu yi mu ko doon xamal ne ko gis nga li may am ci biir salon bii bokkut ak li may am ci sama biir kër moo tax ma préféré la waaye moom Adji Sarr nee na bi mu gisee jeunesse bii ni ñu engagé woo ci Ousmane Sonko dem bam jaral leen seen bakkan yii moom dafa jàpp ne wallaay am na defet te bu yëgoon du dugg ci coow lii en tout cas yéenekaay mu ngi xamal ne Adji Sarr de amul lu mu yekkul Ousmane Sonko mii ci journal Le Monde jaay Ousmane Sonko yàq deram ci àdduna bi teg ci di xamal àdduna bi yépp ne gis nga ki nga xamante ni moo nekk ca mairie bu Ziguinchor moo yàq sama àdduna bi yépp te jamono ji nag mu ngi dundam normal moom Adji Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gannaaw jël nañ ab violeur def ko maire nañu jàpp ne nag ab violeur moo nar a jiite gi Sénégal gii ci 2024 Adji Sarr da yéen xeeb na média bu Sénégal léegi mu ngi ci journal Le Monde pour yàq deru Ousmane Sonko yàlla baax na ñu yéen rek jàmm bu suba ak jàmm inshallah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt tableau Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy